yow boo demee di jaay sa bopp sa doom jën fan nga koy noo koy def. ñàkk a pexe kii ANS léegi mu ne ma yaay day baax dégg nga nii. boo gisee góor ñi day toog. dama ma yaay bàyyi mu dem yaay soo ko joxee ni kii mun ma yaay def lu bon de waaye dinaa si tànn kii ne la moom mii loolu la ngay wax yaay nii lay def taaf moo tax mu cee génn. salaamaaleykum daleen na jàmm te dañoo ñëw pour ñu waxtaanee benn situation bu doy waar bu benn soxna ci dund. soxna si nag seen waa ko ñoo ko génnee seen kër ba jamono ji si mbedd mi lay fanaan moom ak doom bu góor. problème mu famille moo fi tax a ñëw mais samay mbokk daal ñoom lay tasaare génn ma ci kër gi xam nga moom daa jàmm la amal mais sama papa bu ma jur dañu amal problème mu léegi lépp lu ñu séddale ko moo tax ci mbedd laay fanaan ci taabal bu fëgg jaayee ca mbedd bu fa laay fanaan fa te kenn naaw waaw loolu tax na mu bëgg ñëw fii bëgg ma jàppale te gis sax su ma gisoon liggéey bu baax naa jàpp su ma gisoon ku ma dimbale ma jaay naa jàpp ndax ci mbedd laay fanaan naa sama tur tànk bi. lan moo tax say mbokk génne la. parce que nee nañ kër gi sama kër papa laa war a nekk sama kër papa kër gi sama kër maam la kër famille la kër maam la mais sama papa ne ma man bu ma mayee bu ci laa min moo tax léegi sama papa moo fa nekk moom laa fa nekk dañ ma wax ne bii ko moo ma génnee. ci mbedd yi ngay fanaan da ngay am ay tentation viol wala naka la demee. man est li may jaay sama bopp lu jariñ ñi nit defar sama njaboot kii ma nekk. pour ngay jaay sa bopp fii Dakar wala. baar bi nekk foofu. da ngay dem ci baar yi foofu nekk nii. waaw maanaam dem ci baar yi. boo fa demee fu ma la jëntee am doxal sama doom. dañ leen ñu jox ma xaalis ma dem taal ko nga xam ne lii lu baax la ñeen aw ma pexe amu ko ma dimbali. d'accord loolu ngay jaayee sa bopp yow chaque jour ñaata góor ngay tëdd. non ma soo amee benn rek li parce que maa doon ñaata lañ lay fay. bu ne ah lii ma passé sax moom laa passé ñëw. loolu ñi nga xamante ne ñoo nga nekkal mooy sa mbokk yi xam nañ ko bu baax xam nañ ne da ngay jaay. ndax wax nañ ne ma gën a ci kër ga may taxawaalu xam nañ ko bu baax. ndax boobu sama ba ma mujjee ñëw sama bàjjen bi ma wax ne ko damaa bëgg a sangu dana ma ndox mi caabiru bi ba mu kër gi yëpp ni ko sama benn tante laa fa dem moom expliqué naa ko sax problème bi comme su ndigal li may wax na ko xam naa ko waxee sama bàjjen boobu la ko ma fay sangu sama benn kër xarit maa fay sangu waaw moo tax ma ñëw fi mu ko ma dimbalee. sa papa ak sa yaay ñu ngi dund. sama yaay gars yi nekk papa fii dëkk ko gis ba ma demee ne ko damaa bëgg a ñibbi si dina ma déedéet moo ma fi xëy. loolu daal. ah nee na moo ma fi nekk. li tax mënoo dëkk ak sa papa te mu ngi dund. ah moom la rek parce que nee na mënuma faa nekk mënuma faa nekk. parce que est-ce que du sa jikko moom moo tax. déedéet ndax nee na may na ma may. damaa amul jëkkër. amoon naa jëkkër mi ngi fi mi ngi fi nii parce que sama papa bu mu jur nee ma ko mayoon nga kooku anam la ko wan nag rek kooku dem naa bi nga xam ne fii sa kanam kay juddu tout tànk bi. ki kuy bàyyam. waaye mi ngi. da nga takkoon. du waa takkoon ci farata yàlla suna Muhammad li ma may. lu leen jotee ba nga divorcé. li ma jotee moom mën naa jaay ma jaay benn jour la dañ ko fay xaalis 75 000 mu dem caaro gi yëpp mu fanaan ko ci ñu ci ñu bon ni ma bës ñëw ñu ma dóor dama dinaa lekk ak yow di nga seet man mais dinaa ut ay góor ñu seet yow loolu tax ma daw ma dee mu téye ma yéeyow ma dinaa kat sa ay loxo yow xam ne fa pression def fa ay recherche gis ma yéeyow bëgg ci rek. ci boobaa léegi déggoo ko. demoon naa nag ñaata am naa dem dama ci moom ne ko sax du mu am kër gi mu bés bu bëggee tey ñëwaat tey sama kër sama góor bi. sa papa moo la ko mayoon. waaw. bon bi nga xamee ne tas nga foofu sëy bi sa papa yëm na ko la nga wax. baax. la la wax. nii ma tey wax ma ne wóor na sax ba xam ba ma ko mën a. yaa xam ne ba perception laa ci am bi nga bëgg ko suñu sama mbokk kese xoolal ñu bu baax man lépp ndax dépression. sama papa yi. traumatisme bi nga daan dund bi nga nekkee xale moom moo la ko teg. ba tey on va kii damay jàppee soo seetlu lii sax nga ko may ñu ma ko may moom ma ko may yéen bii ngeen ko may ma sol ko. amoo ay bàjjan wala ay nijaay. ma sama mbokk yi nekk jur ba sax ba xaw sama benn mbokk li nga la ko sama xamoo sama mbokk lii ma nekk lu ko nekk. kon ñi nga nekkal ñi say lan lañ. sama yaay ba mu gaañu sama mbokk lañ sama mbàcc moo ma yaay ba sama mbàcc sax kii ba ma demee na ko ndox mu caabi bi nekk fi mooy noonu mu jooy la aswaat joxaat ma ndox bi lee ma soxla si laa jëggul daa xam ne xel am na lu xew sama mbokk yi ba sama ku ñëw ma fay ñoo bu nekkee ñu may wax dëgg yàlla naa fi yàlla ma fekk sama est-ce que bu ngay jaay sa bopp la nga mere affaire ñun ñoo ba génne ñu la doon génne nii daaw te naa nekkoon naan jaay woo leen sama yaay de choc ma ko fi dal ba jaay ko jëf seen bi nga amatulee pexe nga commencé di jaay sa bopp. waaw doo bëgg. su ma dimbali te yàlla tas ngir ma toog rek tey sama bopp lu bon di ma génn ci te jëm si dina Muhammad xëy soxna naat
mais nag am na koo def na am na ko waa ñu ne ma tey yàlla Over out. ndéem ci mu nekk Fa fanaat. ma toog man dawee bu mi wee di fanaan fa di bu set seen njëkk si bari nii ma demee rek la ma jëg am na mucc jëg na yow ban la yéen ma toog ak benn rek nga toog def keneen Sa famille yëpp yow rek yaa ciy jaay sa bopp. keneen nag ñàkk pexe ak ñàkk ku ma dimbale de boo yëpp ci ñëw am moo doon jaay ndox mu dem yàq ma soo benn xaj moom daa dem laa ma dafa yéeg mu ñëw na fa nga xam ne ci la jàppee sama doom ji ci bët bi ko duus ci la xale bu feebar yi ma fàttali ne du ci lay toog ko ñëw laa bi maas ko te gis ma amoo fu ma nekk xam ne kenn ba gis ngay def moom ndax day may def ba dem maam mee ah loolu gor laa sam ne dund sama yi taxaw sama ya papa su ma sa ñëwul te gis bu gisoon tey ma toog ci kër am tuuti wecc mbag la sama mbokk mu doomu wax parce que sama mbokk xaatal jaam sama affaire la jaar Dañ koo génne woon moom. dañ koo génne woon benn prof moo ko jàppale ba lekk nii mu dafa am xaalis moom it dee ko fàtte na ndëkk ba fi ndawaral am na ci doom problème mu soxna si nag démarré wul tey ba mu gënee nekk xale xaritu papam moo ko tëddee ba mu jëlee si ëmb famille bi essaie nañ arrangé histoire bi mais waa ji nanguwul jël ay responsabilités ba tax na xale bu mu demee ba si kanam mu toll si am jëkkër ñu may ko benn waaye waa jooju noonu da ko doon teg ay métti lu dul jeex dem na sax ba benn bés man jàppante ñoom ñaar waate da koo takk mu ñuy yeewee xar waaye heureusement soxna si fexe na bu rëcc daal di daw génn foofu noonu dagg digganteef moom jëkkër yi am delluwaat seen kër mu yaakaaroon ne foofu noonu jàmm dina ko fa am waaye mu jàppanteex ay mbokkam ba mbokk mi génnee ko kër bi jamono gi nag soxna si mbedd yi lay faran moo wax doomam affaire bi nag dafa metti lool parce que soxna si day bàyyi ba guddi mu tëdd si suufu table yi marché yi pour mu am lu mu lekk ak lu mu naan dafay jaay boppam su amee benn client wala ñaari client loolu dina nga mun a gérer lu toll si ñaari fan te li muy am noonu mun see am lu mu fayee location jamono ji soxna si jafe-jafe yooyu lay dund tey lu ko gën a metti si mbir mi mooy un jour ba mu nekkee benn client ba pare doom bi dafa gis xaalis bi si yaay yi mu ne ko yaay xaalis bi nga yor nii baaxul bon ça veut dire que doom ji xam na bu baax yaay ji lu muy def loolu dagg xoolu soxna si ba soxna si nee na moom day génn si loolu bëggatul di jaay boppam di jël xaalis bi di ko jox doomam loolu bëggatu ko ma tax na moom yi ñaan dimbal nag pour génn si situation bi nii pour yéen lan moo war a mën a doon solution pour soxna si ñoo ngi leen laaj seen xalaat à travers le commentaire sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur confession intime